wouyma jëlal wouyma damal ni ci boutique bi hein wouyma nga jël nu mburu ñu nekk tel way tel ni ba jam yow lay ré lay melni ku dof ni wala da nga melni ku andut ak sagom lan la yow lan lay ré dimbali ma la wax lan la dama la musul jox ñegu mburu wala lu xew wala lima la jox dang ko xeb loy ré limay ré fa jara ré biran yow xana yo bëne té may premier jour wër koor gi wër wan wër koor gi ñepp wor nañ nga nan ma ndé lay waxat fi ben wër feñu fi yow da nga gis ku wor da nga dégg wër bi feñ na fenn mako gis mako dégg lér na nit ñi dañoo wor yow xol na bokol mais ku ñëmé yalla yow ku ñëmé yalla nga yow yow ragalo yalla dara ku la baye nga taxaw fi nan wër bi feñ na lu nekk nga dugg ci diko wax ban wër nga fi gis ak ban wër nga fi dégg wër ko bi am at bu jot ñepp wor nañ sénégal ñepp tar sax man ren lima ci gëna neex moy sénégal ñepp umando ñepp xam nga li nane ali nane mit ñepp worando yaangi dégg eh fi kenn woru fi yaangi dégg lima la yow dal ya nek fi ubi sa gemine wërna ma ni bi nga teddé fi nga ko gënt rek nek fi nan ma dañoo wor ak dañoo wor kenn woru fi la la wax fi kenn woru man dégguma yow gis nga biran demb ci timis gi radio bi wax na ko ci jakk ji ñepp diko dégg ñu ne déet way biñu julli gé ba na fi la waxaat nañ ko ci jakk ji ñepp diko dégg lolu doyut biñu julli fajar tay ji ci fajar ahmed aidara wax na ko ci xibaar yi tay ci suba ci fajar gi tay ji moy premier jour wor kon ñepp wo limay waxate ngi ni kenan ma la yow kula baye nga taxawi nan ahmed aidara moko wax ci fajar moko wax nan ma xibaaru fajar moko wax ahmed aidara teus lay def teusam lay def li ngay wax ni dego fenn fuko ahmed aidara waxe diran dama bëgg nga may ma man dama wo deng man ragné na teus ragné na diffusion ak rediffusion ahmed aidara ay xibaar yu leer la doon joxe ci fajar gi aduna ñepp xam nañ ne tay moy premier jour koor um nañ koor wor nañ te sax legi am wax bi ko guddal li ka gata xam nga lan la téléphone bi damay wo ahmed pass lako mu wax nga gëm ko xam daal ko yow la ngay def ni xana wo nday mbili gi suma ko wowe mu wax ak yow bu boba ding ko gëm xaaral rek eh indil téléphone bi yow kay deglu rek du nga bëgg lu leer rek wéren rek ku kan tek tubay xaaral rek téléphone bi la bëgg nga tek ko sama loxo bi indil téléphone bi la lo eh téléphone bi la nga tek ko dara la lu jox indil téléphone joxuma la téléphone da nga mënul dama la dul jox dara la dul jox yow xana daga bay ma way yow téléphone la joxuma la indil téléphone ni yow yow mais la lu xewati bi dafa yabate xamo indil téléphone bi la lo tous la dul jox la la wax mais yow wala degoma ma la dof madam joxo téléphone téléphone bi joxuma ko mako mom téléphone bi sam papa mako jëndal bo mako jëna non sam momato ko nga nan man lan sa way na indi téléphone bi non bi dal dag may deglu téléphone bi nak téléphone am la mom moko mom téléphone bi nako tek sama loxo la la wax sama papa moko jënd mako mom mani na tek téléphone bi sama loxo la la wax wala dégo ko la la wax wax eh madam joxo joxo ba xam lan lay def ak portable sama téléphone joxo rek joxo ba xam lan lay def ak portable joxo eh indi téléphone ba tel téléphone bango voilà légui lan la téléphone bi mom bu yow xam ñak nga ñak bi mom ñak nga lolu ay netatu la mais madam lan mo xew ki da dafa xey suba wa jox ma am wécc tam nena ko jëndale ndek wa mané ko tay dañu koor wér yu feñ na wa mune ma carrément gisul wér dégul wér yaangi dég ma jox ko finde yu dul jeex mune lolu doy ko mané ko légui bu bëggé mu gatt na wo amé tay dara pass ko téléphone wa may wo amé dara mu jël téléphone ni da la démé wa mais boy yow ki lim la wax deug la mais wér yu feñ na xam nga lan la bul ma sonal dég téléphone bi en tout cas ñak nga ko sama téléphone la wax toy dara la la joxul nga nan may kéré ko sama papa ñu moko jëndon ci mom la jëm sama ñak nga ko maram kay kay maram kay xala xol do taxawal ñu arranger ko taxawal ñu arranger lan wa mais taxawal ki gis sama téléphone eh maram eh maram xam demal ya maram ya xam eh nopi yow amo dara lo wax yow mi ya amul lo wax bul ma sonal bul ma sonal moy lan ma sonal la mom mo nek ci dégrand wër yu feñ na ban wër mo feñ eh way dibali nit ñi way yow nak togal ñu lu yeen nak na la xamal dara de nit ñi dañu wor ya may dégg man li du mako mën nak wax ji la dul mën bul ma sonal togal ñu leen di liñ leen li nga wax torop yow li la mara wax deug la way bi feñ na mani bul ma sonal la la wax lool xamo ci dara yow xamo ci dara moy la wa epi lañ wax ci liñ wara wax say sa wax bari na mi bu bari na voilà sa wax sa li nga wara bayyi moy di kaba xabal la dara nak gis nga wéru koor gi man talna leneen lu dul di ay atté ay xulof yoy voilà
dimbali ma la wax voilà bari nga wax torop. Abonné len ci chaîne TDK ngir am ay série neex te mucc ayeb ci melni La femme de mon fils. Papa, ça m'en sort de C'est mon papa, toi. Ah bon? Mon beau-père, bonjour. Bonjour, mon beau-père. Vous me lis. Ce que vous savez, c'est que vous avez fait avec Dao. Vous avez fait avec Dao. Tu ne me connais pas, je vais vous démontrer ce qu'il va sur le show. Alors, dans ce papa, même tout très bien. Quel genre de golo? Quel genre de golo tu es? Mon golo, c'est quoi? Je lui ai dit que tu m'as quoi? Et toi, je lui ai dit que tu m'as. Nga tey sa golo yoy du don sa bay do ko wax golo amna la beug sama dom la wax yel mako ne ko sa bay na nga dug julli mon golo il faut arrêter ça pourquoi tu viens frapper à la porte à cette frapper ma sa porte nday frapper mako frapper ma porte bay wala sax couple bi bi nan lan la la ilaha illallah yow lan la lu dal omar chou tek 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 nan la yow grand bi omar wa non mo won nan day fassé amikol fassé Lolu da la mo. Fass bi lahi Ami ko le mu bax mu yaru mi. Man togu man fot. Omar mu ne passé nok. Tam affaire mom do comprendre ko. Hein? Mais bon. Comme ko man ak mom ben lañ tam ma takko ko rega. Yow nak ya tek dar. Ah, lo xaw? Nga ne koy tak. Ah, ami ko le. Koy tak. Ami ko le. Wa man damay gentu wala dañ may leba. Ah, ko ta waru gran. Yow dal da nga gisse beut bi ne ko ñap ci sa jabar mak ji eh kon yow da nga bëgg jinn dama don ko xam na non dama ni yow da nga may jinn kon dama don ko ya ko def ñu wax ko non mais maram yow xam nga ko ko def nak ko wax la bañ lo ci bañul tay bañu mako ci wala rubo di xalé bu yëngal jamono ñaare mo wax na de ma ci waxal na la xam nga mandat dara xam nga ko luy mandat dara ah xam nga ko xawmoko mandat dara kay xamoko ñu ngi police police xam nga police cho police lan da ma de nga ma cho ki ciu xam nga police mu ngi lay woor partout fu mu la gis dañ lay tek ca koso ba jël ci sa jabar ñi sa ci xalé ñoo ñu nga da ma jël ci sa jabar lu ci police wuur ci man ma la yow da ngay sa ci xalé wala ngay may ma ko man nan lay def bo togul dekk ba rek la sa fecc wala sax Monsieur et Madame, du ñaar ñoo xamné duñu and et duñu taggo. Waccal lal bi. Waccal lal eh, dama ne nga waccal lal bi da nga ne cour, yo xamé wo cour ak bant. Waccal lal bi. Gaaw tuti. Way jo, ya wara mëna gënt. Ni rek ngeen def nga melni last year. Eh, waccal lal bi la, solo ci la eh, xolal eh. Dama ne nga waccal lal bi. Heure bo no pé gënt nga ñow tek sa xam ci kaw futé. Ci kaw lal. Xam nga yow sama xarit. Dama sa nijaay ba nga gënt mo war la mëna may jabar. Da ci nga waxtaan. Ni gënt la woon nak. Ni boli wala. Cor chrono. Ki mo ci bi. Tollu ci ñaar fukki at ak ñett. Musula woon. At mu yalla sak mu tafantalo jangoroy ulcère. Te docteur Mousse ko gis bay ma keur di wajuram ko. Takku tubeyam ne ko ren ci. Wor ba de. Awa yaayam bëgg jëkëram. Yërem doom. Mor di ciatu kër gi mayul jibi ben yoon fu mu yekke nakam mu na ra nek koor gu metti te li ci gëna doy waar lepp ngi xew ci digënté xëdd ba ndox ndax koor jibi bi dina at xippi leen seen gën te xool ak yeneen ak yeneen yu ñëw abonné leen ngir dundu série yu neex a neex ci TDK